li mu jaxase réew bu xol yëpp jógee ñu mbëkkandoo xam-xam du génn mais comité dañ fay fekk ay livres ñu bindal leen ñu jël livres yi di jabatu te demuñu jàng ci te ñi leen bindal livres yi xam-xam li ñuy wax mais xamuñu xam-xam li ñuy wax mais xamuñu yow foog nga jàngi école ba am xam-xam mais boo xamee soxla woo ngay jàngi ay code la ku xam ak ku am xam-xam bokkul ustaas yi li ñu leen wax yëpp xam-xam la ndax si lañ leen yar ñu màgg si nàmp ko def si lépp kon xam-xam la ndax dañ ko jàng di ko réciter pap dañ koy gëm ba mu ancré seen bopp mais ki xam da koy xool liir ne noo du lii maa bañ c'est pas ça teggi ko teg fële erreur yi fa la nekk signe maçonnique en grosso modo c'est des pièges affaire yu bët bi ñu leen dessiné la yëpp dem leen ci alxuraan xool fu mu nekk c'est des pièges encore une fois c'est pour s'octroyer des énergies positives dégager ko ak ñun ñi nga xam ne dañuy jaay diine seetlu ñoom ñu ngi gën a unir di gën a jëm kanam ñun jëmuñu kanam ñu ne immigration clandestin dans un état clandestin sénégalais yéen ñëpp ay clandestin ngeen gi ambassade Canada boo fa demee ruq la 6e étage ruq 200 mètres carrés yow ngay étranger sa dëkk su ma waxee ñu ne Tahirou Sarr pël yi c'est parce que liiru leen programme Tahirou Sarr ambassade États-Unis fi mu nekk yëpp xool ngeen ñaata hectare lañ ko jox xool ngeen ni ñu baaree suñu tali ñu ne le Sénégal est souverain xale bi juddoo fa xale bi juddoo ci biir dëkk bi nga wan ko ne américain baa la gën ci biir dëkk bi français baa la gën ci biir dëkk bi turc baa la gën ci biir dëkk bi nga ne xale bi pour tukk si xale yi dañuy jël gaal ñëw de dañuy ñëw leen booy ndax gaa yaa leen gën seen biir dëkk tolloo leen ak ñoom seen biir dëkk ñoo leen gën seen maam suñu maam yi fa nekk yëpp tubaab yaa ñu fa gën américain yaa ñu fa gën occidentaux yaa ñu fa gën souveraineté fa lay commencé du ay weccit ñu ne xale yi du ñu ñëw xale bi judd depuis crèche nga jàngal ko ni tubaab la gën français programme am yëpp mu jàng Europe France Chine maintenant tu veux que l'enfant découvre quoi lan la xale bi war dem gëstu ji si àddunaam ngeen bañ xale yi ñëw leen pour lan booyee duñ ñëw loolu état bi c'est un état clandestin parce que état bi c'est un état français je ne dis pas le gouvernement bi mu ngi doog a falu bokkul ak état bi lan moo andi immigration clandestine d'abord nous sommes dans un pays où l'état est clandestin la population est clandestine chez elle-même une éducation clandestine d'abord xale bi jàng Europe ba maîtriser ko bu romb ambassade tubaab yi sa policier yow wan ko ne fii doo fi jage demal doxee fële ndax ñu ñoo gën sa ndey gën sa baay gën sa maam depuis bi ñu juddoo ñuy dund loolu ñu ngeen nàmpal ñu France yar ñu ci France di ñu dóor yu metti pour ñu comprendre suñuy leçon yóbbu ñu école catholique dóor yi gën a metti mayu leen ñu chance pour ñu réfléchir suñu bopp te ngeen ne xale yi gëm leen seen dëkk ku jàngu réewam nu mu koy gëmee xale yi fii ngeen nàmp télé yi moom ngeen di seetaan moom ngeen di solu moom ngeen di musique ñun la waaye faal nag xale yi ñëw leen mënu leen tere xale yi ñëw tant que politique étrangère de la jeunesse bi changé wul tant que tolloo ñu wax tubaab doole mënuñoo tere xale yi ñëw boo defaroon dëkk bi ba mu mel na France xale yi dañuy ñëw ndax dëkk bi du leen saf France Sénégal la leen di fas fii mooy France parce que ñun ñoo leen nàmpal France boo amee bac plus ñu ne te agrégé en xoolal ñaata ministre ngeen nommé agrégé en tel ngeen bañ xale yi ñëw jëlee ay ministre France fii ndax jàng nañ ba am bac jóge Sénégal Aliou Sall ministre de la communication fan la jóge France ñëw ngeen bañ xale yi ñëw xale yi dañuy ñëw équipe nationale pour mu baax dañuy ñëw fii jël si club yi mag yi déjà nous moralement on est né faible devant l'Occident imposé par les États imposé par le système donc souveraineté xaajaguñ ko am souveraineté du lu ñuy wax léegi